seetlu nañ ne accident yi bëri na torop fan yi te ñu ngi jëm ci ay événement yu mag a mag muy màggal ak gàmm. ñaari ñaan a ngi nii yu am solo yoo xamante ne si ku ko def suñ borom dina la musal nga dem si jàmm dikk ak jàmm. bokk na ci benn bi nit ki bu dee génn këram mu wax bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne si yaa ngi génn sa kër nga wax ji suñ borom dina la aar dina la musal ba nga dellu siwaat sa kër ci jàmm. lu am solo la naka noonu it nit ki bu fekkente ne si mi ngi dem mu dugg ci oto bu toogee mu wax bismillahi mujreha wa murseha inna rabbi la xafurun rahimun mu tifli ko ci loxoom raay ko ci kanam incha allah suñu borom dina ko musal ci daaba jooju muy waruwaay boobu dina ko aar ba mu wàcc te du am benn jafe-jafe. lu am solo la comme ni ma koy waxee ñaan moom mooy ngànnaayu jullit lu mu gàtt-gàtt lu ñu yàkkamti bu ñuy génn suñu kër nañuy ñaan nañuy muslu doog a dem lu am solo la maa ngi ñaanal ñëpp màggalug jàmm. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.